suñu xel dina dem ci li tax Serigne Babacar Sy woote woon ko nga xam ni jàpp naa ne juróomi ponk moo ci nekkoon mooy suñu diine suñu tariixa suñu métier suñuy daayira ak suñuy yooni Tiwaawan loolu nag yaakaar naa ne bu ñu ci tënkoo ndax ginnaaw bi ñu fi ñëwee ci teewal président de la république dañu fi ñëw en tant que taalibe ndax yàlla dogal na ne fii lañu bokk yàlla dogal na ne ziar général bii weesu ci ginnaaw fii lañu toogoon ak suñu bracelet kon nag juróom yooyu bu ñu ci tënkoo dina fekk li nga xam ne moom la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote mooy jub jubal jubbanti te am nañu yaakaar ne suñu tënkoo ci juróom yi suñuy njaboot dinañu am yar dinañu tënku ci diine dinañu am métier nangoo liggéey waaye dinañu saafonteeg ñi ñu bokkal diine ji saa su ne ci daayira yi waaye dinañu ñëw di ziyaara di ñaan di sàkku ñaan di ñaanal réew mi te am nañu yaakaar ne loolu njariñal réew mi rekk la mën a doon kon nag mbokk yi ci kàddu yu néew yooyu rekk lañu ni woon dinañ ko dettal askan wi ci turu président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem gouvernement bi ñu wéyaat di feddali suñu nuyoo suñu ziyaara ak suñuy ñaan jëmale ko ci xalif bi waaye jëmale ko ci mbooleem xalif généraux yi mbooleem kilifa diine yi